wajal kalaami rasida wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. jërëjëf Serigne Touba sama Serigne. gaa yi ñoo ngi tontu de tontu li mooy nee nañ waxuñu ko loolu mooy tontu li ma ne ko du ngeen ko wax bu ngeen ko waxee kon bu ngeen nangoo ni yéen a ko wax rek day compliqué. waaye yaakaar naa ala kulli xaalin képp koo xam ne yàgg nga ci réseaux sociaux yi loolu dañ koy am na ci ñoo xam ne sax bu ma la yéefarloo su fi yankee waaye dañoo àgg ci di wax ne ku weddi ne ñoom ay ko sikki sàkk seenug yéefar yow ab yéefar nga ñoom dañoo nekk ay gone te lu bëri xamuñu ko yaakaar naa ay yoon parce que boo tànnoon ci ñoom ñii commentaire ñoom ñii waxuma kenn xamu ko de mais ci ñoom nga tànn ci fukk juróom-ñett yëpp bu weesoo baatu tasawuf xamuñu luy tasawuf bu weesoo baat bi xamuñu luy tasawuf billaahi wallaahi wa taala bu weesoo baat bi boo leen laajoon lan mooy tasawuf dëgg-dëgg dañ la naan am na ci ñu bokk ci tarixa ñuy def nangam démb dégg am na ku ma dégg muy def lii am na nang nga xam ne daanaka ñoom tey wax naa ko benn waaye keroog ma ne ko su fekkee yéen da ngeen di àtte ne Aline Bousso def na lii Moussa Fall def na lii kii def na lii kon yéen seen tarixa bi baaxul waaw naankati sàngara yi nekk ci biir l'islam njaalookat yi reykati nit yi xanaa l'islam baaxul waaye est-ce que duñ xool li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale du loolu la ñuy xool en gañ kon bu fekkente ne nii dañuy wax ne ab tarixa ka ko jiite kilifa ga taxawal ko kooku la ñuy xool lan la jàngale waaye duñ ko def de li suñ ci waa jàngale sax duñ ci àtte dañuy àtte ci li taalibe bi di jëf benn taalibe su jëfee ñu àtte ci murit gi yëpp loolu mooy première naafeq gi nekk ci waa bis deuxième bi mooy saa yoo leen waxee lu leen arrangé wut ñu ne da nga leen a tuumal yàgg ngeen a nekk ci réseaux sociaux yi dañu traité de ay yéefar mais loolu mënatul nekk parce que saa yu leen traité tarixa yi ay yëfat traité ngeen ko seen i bàyyi te ci ngeen judd te loolu problème la leen di posé moo tax da ngeen a muusut amu leenum xel combat bi nag day doog a tàmbali laaj boobu du ngeen ci tontu ba àdduna tukki kenn ci yéen du ci tontu xanaa ñëw di ko jéem a weddi te weddi gi kat nii la rek suba nga déggaat ko waxaat suba nga gisaat ko waxaat am na ci ñoo xam ne sax àgg nañ ci naan yoonu tasawuf yoonu sawara la maanaam mboolem ñi nekk ci tasawuf ba faatu ñëpp sawara lañ jëm ñii naan ay bu leen seen jigéen ñi xaw ma seen jigéen ñi buñ sëyee góor ñi nii parce que ñi ay nit bi daal lañ et cetera di def ay fatwa yoo xamante ni kenn xamul boobu kenn xamul genn bi loolu nag dañuy ñëw rek ci xam bu baax a baax seen mën ak seen doxalin ak seen pas-pas ak nit ki jóg rek jàngal ko ay baat war koo jàngal diine war koo jàngal sharia war koo jàngal xam-xam mu xam faratay jëmmam xam non waaye day ñëw rek ni ko sunna muy telli sunna te boo ko laajoon ay farataam xamu ko yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin am ba tey laaj bi mu ngi fi ba tey laaj baa ngi fi